maa ngi présenté wu nuyu ñëpp ku nekk ci sa tur ak sa sant alors man Alimatou Diagne laa tudd je suis ingénieure en statistique et entrepreneur tamit man maa créé entreprise Calvi Food en 2017 Calvi Food moom mooy première entreprise Sénégal buy produire de la viande séchée bu njëkk dañ ko daan importer di ko jëlee ci yeneen dëkk mais ñun bi ñu ñëwee en 2017 lañ commencé di produire genre aliment yooyu fii ci Sénégal di ko commercialiser. lu jëm ci sama parcours bu fekkee ne en termes d'études dama suivre sama cursus ba def ingénierie en statistique ma amee sama diplôme en 2014 jusque là def naa 3 ans et demi d'expérience ci domaine bi et par la suite ci laa lancé initiative Calvi Food mais initiative Calvi Food nekkul première chose bu ma mës a def parce que bi may nekk étudiante laa commencé di entreprendre di créer affaire di dem di uti ay prêt di lancer ay initiative boobu man maa ngi nekk étudiante di jàng di def sama diplôme en ingénierie et par la suite bi ma ko amee en 2014 aussi maa ngi doon ut liggéey mais bëgguma woon tamit toog di xaar ñu ñëw embauché ma pour que ma mën a gagner quelque chose donc aussitôt après dama dem renouveler sama prêt commencé di élever ay ginaar 2014 la woon quelque temps après ñu recruter ma nag fekk affaire ginaar bi tam échoué woon na bu pare ma ne xaaral ma dem continuer dem liggéey fay sama prêt et noonu la continuer et initiative bi tax ñu may wax Calvi tout le temps il y avait beneen entreprise boo xam ne c'était de l'édition numérique ay édition de livres lañ doon def et boobu tamit ça a été lancé en 2014 on créait une plateforme on avait plus de 11 000 lectures voilà donc ça c'était Calvi Writer moo nekkoon première initiative et par la suite il y a eu l'initiative de la viande séchée en 2017 et loolu c'était lors d'une formation en leadership benn concours lañu defoon on a été sélectionné avec l'autre projet Calvi Writer et par la suite ma rencontré une Nigérienne boo xam ne ñoom xam nga seen culture ci la bokk viande séchée et tout on a commencé à collaborer ñu indi viande bi fii nii di ko jaay ça a marché et on s'est dit ah donc il faut qu'on commence à produire ici parce que transporter un produit depuis un autre pays depuis jusqu'au Sénégal dafay xaw a metti et on s'est lancé depuis là on est là bi may doog commencer sama première initiative c'était du marketing multiniveau donc dañ doon am ay produits dem fay jënd produits yi recruter d'autres commerciaux ñooñu recruter ñeneen loolu moom laa njëkk a def boobu dama demoon jëli prêt boobu maa ngi nekk étudiante on m'a prêté l'argent ma dem dugg dans le marketing relationnel voilà donc ça mën nañu ne je le combinais avec les études si c'était très difficile c'était très difficile on n'avait pratiquement pas le temps surtout man genre études yi ma def c'était des études d'ingénieur c'est pas facile de combiner cela avec l'entrepreneuriat et puis tamit quand les gens prenaient les vacances nit ñi bu ñu jël vacances di dem di occuper seen temps de s'amuser tout ça moi tout le temps j'étais en train soit di xalaat la laa war a lancer wala may nekk di jàng dara lu bees c'est comme ça que j'ai lancé tous mes sites web parce que pendant les vacances man ci laa doon profiter di jàng di xool nan lay def ba lancer mes activités en ligne donc c'était très difficile c'est juste pendant ces périodes ci laay mën a profiter pour mën a lancer quelque chose et puis même des prêts aussi quand nga nekk étudiant ba pare nga ne da nga bëgg dem ñu abal la xaalis c'est pas facile loolu moom donc si on croit que le fait de lancer d'arriver à ce stade c'est très difficile si on croit que c'est quelque chose de facile non ça l'est pas c'était très compliqué on s'est juste accroché en fait en tant que jigéen foofu ñun kay man dama boole ñaar jigéen ba pare nekk jeune waaw loolu moom déjà xam nga boo nekkee jeune kese dafa metti waxatuma la nag nga boole nga nekk ci jigéen donc c'est quelque chose boo xam ne on reçoit des coups on a des obstacles yoo xam ne c'est juste lié au fait que jigéen lañ et puis on est jeune il y a des choses on n'arrive pas à y accéder parce que chaque fois on se dit que mënoo arriver à un certain stade tant que t'as pas un certain âge te loolu c'est notre écosystème ñun suñu écosystème moo mel noonu. oui parce que xam nga y a deux manières de faire côté boobu noonu da ngay gis une femme boo xam dañuy ñëw on lui dit directement ce qu'on a à lui dire soit elle accepte ou bien elle refuse wala
on sait que la femme là lii la bëgg on lui miroite cela ñu tegal ko ci kanamam ne ko voilà lii nii mën nañ la ko jox muy dem di dem ba à un stade la personne met une barrière nag à ce moment-là pour dire voilà soit tu acceptes cela mën na la ko bañ a wax directement mën na la ko junj tamit après yow yaay xam ne lii moo fi nekk yaay xool ndax da ngay dem wala demoo mais dans tous les cas si un jour nga accepté yenn proposition yi tôt ou tard da nga koy regretter tôt ou tard da nga koy regretter alors que su fekkee ne yaa ngi continuer nga am sa dignité continuer di xeex nga nekk une personne battante di nga am li nga bëgg te doo soxla jaar ci yenn yoon yi di nga am li nga bëgg plus tôt que prévu donc voilà loolu moom jigéen yi moom dañ koy dund ñëpp boo xool nga nekk jigéen nga nekk entrepreneur ah man gisaguma koo xam ne nag waaw ok arrivé nga bëgg a craquer ça arrive à tous les entrepreneurs boo nekkee entrepreneur te loolu dalagu la ça veut dire que sa parcours moom des na am na foo xam ne war nga fa toll war nga jaar ci étape boo xam ne di nga bëgg arrêter di nga craquer mais lan moo tax jusque là on a continué parce que y a eu des périodes yoo xam ne ça a été difficile on s'est battu et au moment bi nga xam te ne da ngay bëgg a craquer fekk na effort ya nga defoon période bi nga doon xeex mu ngi commencé fay donc même soo naroon bàyyi di nga gis loo xam ne moom moo lay téye nga daal di continuer après il y a aussi l'entourage au début di nga gis ñu di la xeex wala ñu ne la non il faut pas nga def li doo ko mën tu vas jamais y arriver mais di nga am benn étape boo xam ne di nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw di la encourager di la pousser naan la demal tu vas y arriver xam nga boo amee ay produits di nga gis benn jour benn client jékki-jékki rek envoyé la benn message tu te dis ah franchement on a vu que li ngay defar léegi dafa gën a baax dafa gën a intéressant et puis yow tu es quelqu'un koo xam ne tu es une battante nga gis benn entrepreneur ñëw ne la ah yow yaa ngi may inspiré man naroon naa bàyyi mais kii à la fin dootoo bàyyi. man wax nañ ma lu ma metti non bien sûr wax nañ ma lu ma metti man mos naa def li may def ñu ne ma yow bàyyi li ngay def te nga dem uti liggéey li ngay def nii ça peut pas se faire mënoo nekk ingénieur ba pare. jàng sonn ci sa jàng ba pare ngay def yi minimiser carrément ce que je fais en fait et gis naa tamit des personnes à un moment donné où j'avais vraiment besoin que ñu soutenir moi des personnes ils m'ont abandonné littéralement ci koo xam ne tu es à tes débuts soxla nga ñu xaw la pousser donc c'est des trucs yoo xam ne boo ko dundee su fekkee ne tu te laisses faire mentalement dootoo jugati en fait foofu ngay rester et puis quand tu abandonnes une fois soit tu vas passer toute ta vie à abandonner. Donc ce que je fais moi en général quand je suis vraiment fatiguée, je prends une pause, une semaine ben temps boo xam ne je ne touche pas au boulot. Du ma liggéey du ma def dara may reposer wu jël du recul et après quand tu reviens en force. Il y a plusieurs manières de puiser ses forces. On peut puiser ses forces de soi-même et ça je pense même c'est l'essentiel. Il faut commencer d'abord par puiser ses forces de soi-même parce que si on ne sait pas s'encourager soi-même, si on ne sait pas puiser son estime de soi-même, quel que soit le nombre d'encouragements, on ne sera jamais au top de ses performances. Donc il y a une manière de s'encourager, de se dire que quoi qu'il arrive, on peut y arriver, même quand c'est difficile de s'accrocher vraiment. Et après, il y a aussi les personnes qui sont dans notre entourage et qui nous disent ah, vas-y, il faut foncer, tu vas y arriver. Il y a des personnes qu'on inspire. Ces personnes, ils puissent sur nous, même si nous en tant qu'entraîneurs, on a aussi besoin d'être encouragés. Il y a des personnes aussi qui ont besoin de notre encouragement, qui ont besoin de lire nos parcours, de voir qu'est-ce qu'on fait, où est-ce qu'on en est, pour pouvoir au moins continuer ce qu'ils font. Donc ça, c'est une manière de puiser. Et puis, moi, je suis une personne qui est très adepte de développement personnel. Tout ce qui est développement personnel, je fais des recherches dessus. Je n'arrête pas, je le fais presque tous les jours. Je passe mon temps à me dire des choses qui sont positives. Je me répète des choses qui sont positives. Quand je suis dans une situation et que je vois qu'il y a des personnes toxiques et puis des personnes qui m'encouragent, je vais toujours vers les personnes qui sont positives. Moi, j'accepte les critiques, j'accepte qu'on me dise par exemple ça va pas, mais il y a une manière de critiquer qui est constructive. Et il y a une manière de critiquer qui cherche à détruire. Et ça, j'ai appris à le lire avec le temps. Donc je m'entoure de personnes qui ont la même mentalité, qui ont les mêmes genres de visions, qui ont les mêmes genres d'objectifs. Et ça booste. Voilà.
Waaw, bien sûr. Actuellement, nous recrutons des commerciaux, nous traitons des demandes en ce moment. Et voilà, on recrute des personnes. Il y a des gens qui ont travaillé avec nous, des personnes qui ont mais nous on fini, ils ont appris d'autres choses. Il y a des gens qui ont été coachés en entrepreneuriat. Donc c'est vrai, on booste les gens, on les recrute. Nañ jafandu et que bu dara tax ñu bayyi li ñuy def. D'accord, ñu mëna jël pause, jël recul, mais il faut jamais abandonner en fait. Si elle voit que li mën nañ ci génn et que am nañ la volonté de le faire, qu'elle fonce, qu'elle n'abandonne surtout pas et qu'elle s'entoure surtout nit yo xamné dañ leen di encourager. Nañ fexé tout le temps di nekk avec des personnes yo xamné sont positifs, di leen pousser vers l'avant. Oui, donc merci LEUZTV d'être venu chez Carrefour. Je remercie tous les spectateurs qui suivent l'émission et de les encourager à se battre, à entreprendre, de créer un emploi et puis de les pousser à nous commander. Si nous produisons, nous sommes sur carrefour.com ou bien nous sur le numéro qui va s'afficher.